أعوذ بالله من الشيطان وطيب المملك الأوطان Sëriñ Tuuba xaada lahu allahu maxtaar lahu nee na nuyoo ñeenti baat la assalaamu aleykum wa aleykum salaam mbaa jàmm ngaam jàmm rek nee na assalaamu aleykum bi nga koy wax ki ngay nuyu yaa ngi koy wax mbaa yaa ngi ci ndigal wa aleykum salaam dani la waaw nga ni ko kon da nga am jàmm mbaa jàmm ngaam jàmm rek da nga ni ko mbaa laaloo lu ñuy tere mu ni waaw nga ni ko kon da nga mucc si yéen joxantee loxo ba noppi ka gën a xam yàlla moroomam na ca daal di nekk te lum yàgg-yàgg bu leen fa wax lu ñuy tere wér na lool. sëriñ ma bab nji njaay nee na sëriñ bi mas na koy ñaanal ñaan gu yàgg bam tiflee ni ko boo demee bu kenn mën a dox sa digg ak sa borom dégg nga li ma la wax ñetti yoon mu ni ko insha allahu juk sëriñ bi woowaat ko ñaanal ñaan gu gudd tifli ni ko boo demee bu kenn mën a dox sa digg ak sa borom dégg nga ñetti yoon mu ni ko insha allah sëriñ bi ni ko mën ngaa dem ba muy dem wax ci xelam lii day lëf la sëriñ bi ni ko looloo tax ma bëgg laa yóbbulul àggal suuf sunu boroom moomu ma lay wax saa soo nee ko ananga mu ni la maa ngi nii nee na mu ni ko luy ananga sëriñ bi ni ko mooy sax ci lim la digal mu ni ko luy maa ngi nii sëriñ bi ni ko loo bëgg mu di la ko defal wér na. أعوذ بالله من الشيطان وطيب المملك الأوطان